bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimi wa sallama tasliman xawnuka ya muinu wa bika nastainu. darsi bi weesu ñu ngi yewoon fi sëriñ bi jullee ci yonent bi di ñaan saxaaba yi fi doon waxee ni ma daama su dalil bi tawxiidi yafuuqu da jahlin wa da taqlidi. mooy wax ni julli ci yonent bi ak saxaaba yooyu mu doon ñaan fii ak ki nga xam day tegtaloo ci tawxiid mi ngi kawe si nga xam daa réer te nekk koo xam ni day royantu rek. kon tey ñu ngi commencé wa baadu ni ginnaaw loolu fal ulumi xam-xam afdalu tilaadi mooy gën ji téppatal baax. afdalu tilaadi mooy gën ji téppatal baax nag mooy li nga xamante ni nit ki dina ko doon ci maamam wala ci baayam maanaam lépp lu ñuy doon rek xam-xam moo ci gën. wa xayru ma te mooy gën gi la nga xam ni allahu yàlla afaada jëriñe na bii ci moom xabdan ab jaam. nee na xam-xam ginnaaw bi nga xamee ni mooy lépp lu waay doon rek xam-xam moo ci gën mooy li nga xam ne tamit mooy gën li nga xam ne yàlla dina ci jëriñ ab jaamam. lépp lu yàlla jëriñ ab jaamam rek xam-xam moo ci gën ndax xam-xam kat mooy lépp daanaka mooy lépp. jëf yëpp ci xam-xam la tege ci xam-xam la tege jëf yëpp xeet jaamu yàlla yëpp ci xam-xam la tege ba ci àdduna gi rek liggéey gi ci liggéey rek ngir mën cee am la nga bëgg rek lépp day tege ci xam-xam. kon xam-xam moom mooy nday lépp moo jur lépp mooy taxawal lépp. saa bu taxawee rek ak réer daanu waaye saa buñ bëggee daaneel xam-xam rek ak réer taxaw kon moom mooy safaanu réer. mu ni laakina ma tawxiidu waaye nag tawxiid mooy téere bi mu jàngale xayru duxuri mooy gën ji ndaxañ téef li sax si ñeer jëmm ji fi la xabri ci bàmmee la wooye mën a si ab bésub wasaaroo ba. mu ne nag ginnaaw bi ma waxee ne xam-xam mooy li nga xam ne moo gën ci li nit di doon te mooy li nga xam ne moo di yàlla jëriñ jàmm xam-xam si ëpp doole. mu ne waaye nag tawxiid moom mooy li nga xam ni moo gën ci lu ab jàmm di denc moo gën ci lu am ji yóbbuloo ci bàmmeelam ak bis bi nga xamante ni ca lay yàlla di weesaare téere yi bisub dekki ba muy yëmal xiyaam. mu ne nag li annahu naka moom tawxiid li mu lay wax ne mu ne li annahu naka moom tawxiid yuuxu nii dina doyloo an xayrihi walif dul moom wala yufiidu waaye nag du jariñ xilmun xam-xam mos jalan bu mu mën a doon bi doonu ci lu dul tawxiid. mu ni tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ni moom moo doy wërif bépp xam-xam. ci leeral nit ki bu fekkee ne am na tawxiid ju wér mën naa sax nekk ci àdduna bi yenn jëfim bañ kaa jëf ba faatu ak tawxiid ju wér jooju rek tax mu texe. waaye nag nit ki boo xamante ni mi ngi jëf ak jëf ju mu mën a jëf muy jaam yàlla ji mën a doon xam-xam bu mën a am di ko jëfe te li mën a njëkkul te mooy muy lal ci ak tawxiid ju wér boo moytuwul ak jëfam jëpp moo moytuwul xaba am mansuuran lay doon te mooy jëf yoo xam ni pënd lay doon rek ngeen xaaw ñu jëri ko mu naaw. ndax lan liñ ko jiitalul te mooy xam-xamu tawxiid bi mu waroon a xam muy wéetal yàlla xam yàlla ak wéetal ko. boo xoolee sëriñ bi yëpp daanaka boo ubbee rek moo lay wax ci iman islam ihsan lu lay wax wala mu ne tawxiid fiq tasawuf te mooy bu ci nekk ak xam-xam ba ngay jàngale. kon tawxiid moo jiit fi lépp moom la sëriñ jiital ci téeram yëpp moom la jiital ci xamle ni moom moo war a jiitu. kon tawxiid moo doy walif bépp xam-xam te benn xam-xam nag doyul walif tawxiid. mu ni nag walam yara te giseeful woon al akiyaasu way ñañu ya taalifan taalif ata boobu dikkee na fii ci moom tawxiid ka mislima mel ni ba nga xam ne zannusi asbata saxal na ko. nee na nag ginnaaw loolu nag kon tawxiid noonu la mel mu jublu ci di la wax li waral téere bi. mu ni nag gaa yu ñëw ya mooy boroom xam-xam ya gisuñu woon ci ñoom aw taalif
boo xam ni dikki ne lu toll ni li nga xam ni ko lu mel li nga xam ni As-Sanusi dikke na ko min ajza ngir loolu nag kon xamuñ taalif boo xamante ni ci wàllu tawhid indi na loo xam ni lu toll li nga xam ne As-Sanusi indi na ko moo tax mu ne min ajza ngir loolu sa ala laaj na baaxadu talaba lenn ci way sàkkuña xam-xam wala lenn ci taalibe yi rek nas mi sama woy loxoo ñeel ko li kay yenaa la ngir na am walla ba càkkutéef la nee na bi nga xamante ni nag taalif Sanusi yi mel na nii loolu nag moo tax lenn ci ñi nga xam ne ñoo doon sàkku xam-xam sàkku ci moom sëriñ bi mu woy téere boobu waaye nag boo demee ba ci fi téere bi jeexee di la wan ni woyam bi mu dikkee kat moom kawe na lépp ci ay xeeti waxin xëy na ku topp téere bi di nga xam li may wax bu dem ba ci fi téere bi jeexee ne la wan ni Mawaahibul Quddus gi kat moom kawe na lépp daanaka rek moom lépp lu Sanusi indi lu keneen indi daanaka ëmb na ko. nee na ba nga xamante taalibe yi sàkku nañ nag ci mu woy wesaru Sanusi weewu ngir ñoom ñu mun cee dimbalikoo ci xam-xam nee na ci loolu fa xumtu mu jóg musrihan mbir mu may aji gaaw lel jawaab yi jëm ci tontu wa mubtaqiyan may aji sàkku ixaanata tawaabi ndimbalul yàlla mi aji nangu tuub nee na ci kaw loolu nag ci la jóg rek ci lu gaaw jëm ci tontu leen te mooy taalif leen téere bi di Mawaahibul Quddus ci kaw loolu nag may sàkku sunu boroom bi nga xamante ni mooy aji nangu tuub mu dimbali ma. mu teg ci ni wajaa nii te dikke na ma min rabbi kulli kawni tikkee ci borom bépp mbindeef subhanahu solal naa ko lépp li élul ak moom mooy subhanahu sell ñu na yàlla ay na anay lu am nga bi xayril awni ci gën ji ndimbal. nee na suñ borom moom nag moom moo ko dimbali ba nga xamante ni ndimbalam nu sàkk ci yàlla la ca gën a kawe la ca gën am na ko ci téere bi muy xataa nasam tuxo ba ma woy ko nisaaman muy woy jaamixan muy aji dajale li ko li xayri ñeel bépp yiw daafixan di aji jañ kulla sarin bépp ay. nee na suñu borom mi nga xam ne moom mbindee fi moo ko dikkee gën gi ndimbal ba mu woy wesaru Sanusi woowu woy woo xam ne nag dajale na bépp yiw te muy woy woo xam ne day jiñ bépp ay te mooy téere bi di Mawaahibul Quddus te loolu mooy képp ku jàng ba xam ko rek jàpp ko rek lépp luy yiw dikkal na la waaye lépp luy aw ay tamit sori na la rawatina sëriñ bi ñaan yi mi ñaan ci biir daanaka yëpp naka ñaan ci tàmbaliment bi lu mel bind bi ci topp ak ci jeexalukaay bi yëpp. kon ñu ngi daal di yem foofu tax tey taxawuñ ci bind bi lu bari mooy dafa guddi moo tax gudd luñ ko tey taxawuñ ci lu bari. asalaamaaleykum wa rahmatullah.